nag jàmm comme ni ngeen ko gisee mu di rek njiital réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye kontaan lool ci giseek Cheikh Mountakha niki tey jii la demoon ca diwaanu Touba Mbacké ngir rek daal di gis ki nga xam ne moo di Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides ginnaaw nag loolee daal di nay gis xalifa général des Baye Fall moom mi nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati nay kàddu nag kàddu yi cant ak ngërëm waaye itam kàddu yi mbégte jëme rek ci Cheikh Mountakha waaye itam Cheikh Mountakha dégg nañ kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëme ci moom di wax ne moom bi nga xamee ni daal nay dégg ay kàddoom boobu ak séegu fi mu ak si moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye boobee nag la ko defoon ci xolam bëgg ko mu nekk ay kàddu yoo xam ne touché na Bassirou Diomaye Diakhar Faye lool Serigne Mountakha di wax ne moom ci ab xolam la def ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu doon nag loo xam ne kàddu yoo xam ne daal jamono ji daw na yaram lool moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye niki tey ji nag moom mu wax ni rek am na mbégte mu rëy rëy waaye itam giseeg sëriñ bi waaye itam projet bi nga xam ne diggal nañ ko askanu Sénégal moom ak Ousmane Sonko jamono ji nag dañ cee nekk ba tax nag mu ne woon rek balaa koor gee jeex faaw rek mu dem ca dëkk bu sell boobee di Touba ngir rek daal di dékku ñaan ki nga xam ne moo di xalifa général kullu murit moo di Serigne Mountakha waaye itam dékku ñaan xalifa général des Baye Fall yi nga xam ne moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba tey mooy wax di wax ne Baye Fall yi nga xam ne jamono ji nag seen liggéey ku nekk xam na ko rawat na yoonu murit ñu gis rek li nga xam ne ñoo ngi koy jëf saa bu nekk muy wax ne gis na seen taxawaay bu baax a baax ma ngi leen di sant ak gërëm ci mbir yi nga xam ne ñu ngi koy def waaye itam di leen jàll seen ki nga xam ne moo fi jóge mu di seen xalifa bi di Serigne Amdi Modou Mbenda Fall mi nga xam ne jamono ji nag moo fi jóge woon Bassirou Diomaye Diakhar Faye di wax ne rek xat-xat yeeg li nga xam ne moo ko dab ci réew mi ak fi ñu toll tax rek mënul am yenn déplacement yi benn yoon waaye tey nag mu ne woon ala kulli xaal dana dem ca diwaanu Touba ngir rek jaale sëti Serigne Touba yi nga xam ne ñoo fi daal di jóge ku ci mel ne Serigne Moustapha Saliou mi nga xam ne jamono ji nag ñëpp ràññe nañ ko lool waaye itam keneen mu di rek Serigne Bassirou Anta Niang ca Darou Mouhty ñoo ñëpp rek ànd na jaalandoo leen ki nga xam ne moo di Serigne Mountakha Bachir mi nga xam ne jamono ji nag moo leen boole woon yilif moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye itam feddali njaalam jëme rek ci Baye Fall yi di leen sant ko gërëm ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy amal liggéey bu rëy bi nga xam ne ñoo ngi koy daal di amal ñoom Baye Fall yi moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye niki tey jii la woon ca diwaanu Touba Mbacké jërë ngeen jëf